سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. commission scientifique bi taxawal li ñu yëkkati kàddu ci ndigalam ndax moo sooke liggéey bi lépp lu ci nit di wax ci kàddoom ak ci ndigalam ko koy wax ñu ubbee suñu kàddu a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallam di ziyaar ki nga xamante ne si nii moo joxee ndigal muy Cheikh al Becaye mu di Cheikh al Becaye mu di Cheikh Mouhamed Kounta mu di Cheikhul Aam xalifatul aam li taarixatul qaadiriya wa xalifatul aam li ahli kunti wa xalifatul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi Ifriqiya di ziar ki nga xam ne moo topp ci moom yor wàllu diine ji fii ci Ndiassane ak mboolem gox yi Kunta yilif di imaam Sidi Omar wuldu Cheikh Abdou Becaye yal na ko yàlla may fan wu gudd di ziar jotaay bi bu baax a baax di ziar suñu kilifa kii toog di Cheikh Sidil Muxtaar wuldu suñu baay Baaba Ahmad ak mboolem ñu dëkk fi teew di ziar ki fi nekk baay di Cheikh Mouhamadou Lu di doomu Cheikh Mouhamed Kounta wuldu Cheikh Mouhamed Kounta lii di wax ni lancement la ci liggéey boo xam ni dañoo fas yéene ñaan yàlla saxal ñu ci fekk asamaan saa ñuy tiim muy lan muy waajal gàmm ndax nangoo nañ ci histoire ñi nga xamante ne si nii dañuy def waajal gàmm ñu ngi koy commencé ci yawmul awwal fi shahri rabi'il awwal muy juddu commencement juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye boobu ganeegul àdduna tey jii lañu am confirmation ni sang bu tedd bi nga xamante si ni moom moo war a lépp tey la gane àdduna te yaakaar naa ni ci wàllu lu ñuy mën a gis ngénte la ñuy waajal waaye ak juddu bëriwul ñu koy waajal waaye moom moo toll noonu ba tax na lu waajal ci moom te takk ko ci pas-pas ak xaqiiqa rek yàlla na ko waaye ñun bi ñu xamee ni tey la gane àdduna ñun Ahlul Bayti yi bi nga xamante ni si ni ginnaaw bu ñu juree ñun ñoo bokk ak moom keroog ci Makkatul Mukarrama ñun ñoo waajal ngénteem nit nag su fekkee te ni si ni da ngaa waajal ngénteem ñu jël juddoom def ko tradition war ngaa war a saxal sunna waajal ngénteem kon oustaz Mouhamed Babou yàlla na yàlla fay di wax ni dara fii koy sotti te lépp loo gis dafa war a am commencement te commencement boobu barkeelee lu si topp barkeel te liggéeyal Cheikh bu Mouhamed Kounta moom mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Cheikh bu Mouhamed Kounta sosul yoonu boppam yàllaa ko def nag ci tariqa bi mu bokk muy tariqatul muhammadiya ndax tariqa bi du tariqatul qaadiriya dañ koo tuddee tariqatul qaadiriya waaye xaqiqatul muhammadiya moom mooy tariqa bi moom Cheikh bu Mouhamed Kounta nag yàlla def ko ci xalifa mu am ci cër bu rëy kon bu sañcee dëkk bi ngir terale ko maamam sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ni bu ku nekk di rey sa bopp ci tuddoom ak juddoom ak ngénteem ñun yaakaar naa ni ñun ñëpp a war a dee ci waajal loolu te nan lañ ko war a waajalee mooy lan ta'zimuhu bi sunnatin te lii mooy sunnas kër gi ndax ku miin Njaasaan ci bu njëkk daan nañ wax ni boo jubaan Njaasaan li lay xamal ni yaa ngi Njaasaan mooy sikkar yi ku xam nekk xam na ni jamonoy maam Aïcha mu Baay Baaba dañ daan burd fii ci kër Baay Ba ku ne xam na ni jamonoy maam Sidi Lamine dañ daan burd fii ci taax bi loolu lépp sunna la woon soo xamante si ngir waajalee ko ngénte li muy gàmmu Njaasaan kon ñun bu ñu demee ba jëmmi jamono ji oustaz Mouhamed Babou dekkalaat bi dekkal na xaqiiqa bu meloon ni lu wéer te xaqiiqa du wéer ndax yàlla moo wax ci alquran inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun lii nag bokk na si zikri ba tax na ñuy ñaan dëkk bi képp ku gëm ni Cheikh bu Mouhamed Kounta moom mooy sa ulul am ndax toog sa taatu garab naan sa ataaya di werante ci Cheikh bu Kounta ni da nga koy liggéeyal te doxoo lenn lu jëm ci moom lu koy sagal digganteem ak maam da ngay nax sa bopp nekk ci internet di tontonteeg ay kàddu amul solo lépp solo mooy i'malu fa sayara Allahu amalakum us bu ngeen jëfee rek résultat daal di am kon dëkk bi yëpp
nañu namm xale yi ñuy teewee njàngum nafxati bii te xale yi itam ñu organiser leen ba bu ñuy dugg si jàkka ji ñu yiw sol lu yiw xale bu yorul sorotul yére bi yiw wala nga sol kilo jarul nga fi ñëw ndax boo ñëwee dañ lay dàq ndax wa xuuzu zinatakum inda kulli masjid ñuy ñaan mag ñi itam kenn ku nekk booy ñëw nga sol la la yàlla jox waaye nag na yiw ndax ay image la yoo xamante si ni dañ koy téye ba ilaa yawmi diin te nañu xam ni Njaasaan lu muy yaatu jumaa ji mooy suñu symbole beneen jàkk boo fi gis wala beneen jumaa boo fi gis dafa toftalu ci jumaa ji te jumaa ji buñ fiy dugg war nañ fee duggee ak lan ak dal bu mat sëkk war fee dugg ak al itminaan bu mat sëkk ndax lan ndax jumaa la waaye nag maa sawwada al ardu illa rijaaluha wa illa fala fatla li turbin ala turbin jumaa la waaye bu ñu jullee ci ginnaaw dafa am kuñ fa denc koo xam ne ñaari bénéfice la kon war nañoo ormal jumaa ji ndax anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahad te boole wu ñoog yàlla kenn ci biir jumaa ji waaye nag jumaa ji dafa dend ak rawdu ki nga xamante si ni moo tax ñu nekk jullit te ku santul yàlla doo sant ku santul nit doo sant yàlla ndax jàng ngeen yéen jàngkat yi ni ñeenti xaaju cant yi ñeent am na si la xamdal xadiisi lil xadimi wa xamdal xadiisi lil xadiisi kon war nañoo sant Cheikh Mouhamed Kounta ci teraanga gi ñu defal ba saa bu ñuy jub bérébam ñu ormal ko te yàlla rek tax kon sànq woo naa Sidi nii li ma ko doon doyee mooy lan tuddal naa ko ñu mu war a woo Bu Kounta mii ci la bokk Buune mii ci la bokk ñi ma ko limal bari na ni na waxtaan ak ñoom dajale leen bis bu yàlla sàkk fii ba gàmmu ñuy ñëw daje si jumaa ji taxawu xale yi ci njàngum nafati bi ndax lii rek moom mooy waajalu gàmmu Njaasaan wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa taqda bihi alxaaj wa tanaal bihi arragaa wa xusna alxawaatim wa yastasqa bihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin allahuma aslih lana umurana maa raxati lidina اللهم ارحم امواتنا واغفر احيائنا ويسر لنا جميع امورنا اللهم ثبت اقدامنا على الصراط وانصرنا فيما نصرت واهدنا فيما هديت بحرمه سيد الاولين والاخرين وبركه الشان الشريف الله استغفر الله لكن استغفر الله الله استغفر الله لكن استغفر الله أستغفر الله لكن أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا الدائمة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأصولنا وفروعنا وأزواجنا وأولادنا وأحبابنا وشيوخنا وأساتذتنا وأرباب الأصول وحقوق الواجبة علينا ولمريدينا وأتباعنا وخصوصا جماعة الحاضرين وكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بجاه من أرسلته رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وقرة عيوننا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله